chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. mbokki jullit yi li ñu bëgg waxtaane rek lu tuuti la muy lu jëm ci wàllu li ñuy tuddee at takaafulul ijtimaai muy dimbalante ak jàppalante te yàlla tax moo xam caisse sociale la wala neneen nuñ ko mën a tudde rek te jullit ñi di ko jariñoo ak fu ñu mën a nekk rawante ne ñi nga xam ne ñoo bokk réew wala ñi nga xam ne ñoo bokk gox ñu di ci jàppalante ca yàlla tax. ngir ñu leeralante lan mooy at takaafulul ijtimaai lan mooy social ay yoon yu bari la leen lu nekk mënees na caa jàppalante bi ci njëkk mooy jàppalante ci wàllu alal muy al qismul maddi wal qismul maanawi. al qismul maddi mooy jox nit ki alal wala jox mbooloo mi alal wala lu ñu mën a dundi mbaa lu ñu jàppandikoo ngir nit ci mën kee faj aajoom loolu la ñuy tuddee benn xaaj bi. beneen xaaj bi ci def nag al maanawi la loo xam ne maanaa la xel moo koy doxal ak xalaat ak laayante biir ñëw na ci ay melo yu baree bari nag nga xam ne rek tekkiwul ne joxe sa alal rek toog la waaye bu mbooloo mi baree wala ñu bokk société bu ñuy dund te ay lëj-lëj ak i jaxasoo di ci am léeg-léeg ñu delloo seen bopp nag ci nangoo laayante biir ci seen diggante nangoo def ay sarax waaye nangoo jéem a jëmbat cofeel ak mbëggeel ci seen biir nangoo jàngalante lii jikko yu baax jàngalante lii sunu diine ku xamut ñu xamal ko dénk ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci ay xat-xat ak njàqare ñu taxaw leen ci ay forme yu baree bari yoo xam ne nii bokk na ca nag li ñuy tudde al xidma wa tawaado mooy liggéeyal société bi nga nekk moo xamub daayira la moo xam dëkk bi nga nekk la moo xam village bi la moo xam quartier bi la loolu dafa bokk ci at takaafulul ijtimaa yi muy jàppalante te yàlla rek tax. toroxlu ñaar yooyu mooy moyen yi nga xam ne dana tax nag nit ki rek lu baree bari du ko gaaw a décourager lu baree bari du ko gaaw a gàllankoor yooyu daal bokk na ci moyen yi nga xam ne mooy moom li ñuy tuddee li nga xam ne moo mën a def li ñuy tuddee taskiyatu nafsi moo mën a sellal bakkanu nit ki. ñaari màndarga lañ nag yoo xamante ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam soppoon la daa ko digle loolu moo taxoon mu daan wax ne wa man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajati muttafaqun alayhi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci yittey sa moroomum jullit moo xam ki la jege la mbaa ki nga xam rek nga dimbale ko ba yitte joojee fajo yàlla dana taxaw ci sa yitte te xam ngeen ne mbokk yi ku yàlla taxaw ci sa yitte dana faju kon loolu bokk na ci li ñu tuddee social. ñu bàyyi ko xel bu baax fu ñu mën di nekk rek ñu fexe ba ku aajowoo wala ku lot ñu jàppalante moom dimbalante ak moom loolu dafa bokk ci li nga xamante ne bii lu am sëriñ la lu am njëriñ la. li ñuy tuddee xidma nag dafa am lu ñuy tuddee xidmatu xaas wa xidmatu am liggéey boo xamante ne bii am nañu ko jagoo bàyyi ñu ca des wala am na lu ko jagoo bàyyi la ca des beneen bi ci des nag moom lépp la leen lu ci nekk rek dafay defar bakkan di sellal. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne abguuni fi duafaikum fa innama turzaquuna wa tunsaruuna bi duafaikum. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen bëggee dëppoog sama bëgg-bëgg ak sama ngërëm dee leen ma sàkku dee leen mu wër fa ñu nga xam ne ñoo di way lompañ yi way niw doole yi way aajo wooyi maanaam daal nit ki bu amee bu mu ko defee fa alal ji gën a baree wala fa nga xam ne ku ne day def ab lim te du am po rek lay doon waaye yonent bi nee na ngeen ma sàkkoo fa miskin yaak néew ji doole ya ngeen def fa seen ndimbal ak seen alal te loolu moo doon jëfi gaayu baax yi. nee na ci foofeekat la leen yàlla di nag di dimbalee abguuni fi duafaikum fa innama turzaquuna wa tunsaruuna bi duafaikum ci la leen di yàlla di faye waaye bu dee adduna wala leneen loola mbirum adduna rek la. li ñu tuddee alxidmatul am mooy
liggéey bu am solo muy société bi lu mu rëy rëy xam nga ne ay nit ñu bokkuti jikkoo ngi ci, nit ñu bokkuti gis-gis a ngi ci, nit ñoo xam ne duñu muñalante luy niwoo ko bari mi ngi ci. waaye loole nag dafa am lu muy sàkku, moo di sabran wa siata sadrin wa istidadan li talbiyati fi kulli xiin. loolu nit ki ba da koy waajal, moo tax boo gisee ab daayira ànd ba mu yàgg ay jafe-jafe am ca, wala sax nga ne am réew assemblée ba ànd ba mu yàgg ay jafe-jafe am ca, dañoo amewut lii muy sabru wa siatu sadrin wa istidadun li talbiya. faaw nit ki waajal boppam ngir mën a amee xolub muñ, mën a dékku yu baree bari. faaw nit ki waajal boppam ngir bu mbooloo mi soxlaa mu am woyof ak kattan goo xam ne dana mën a wujji ca woote boobee nga xam ne moom la mbooloo mi soxla woo. kon loolu itam loolu la ajoo. li nga xam ne nag mooy alxidmatu xaasa, kooku li muy soxla woo moo di tawaaduan wa dullatan lil muminin wa ala al muminina wa lidalika kaanat xaasa min aadami wasaili tazkiya. bokk na ci li nga xam ne moom itam nit ki faw bu bëggee dund ci ab société mu jéem a yar jikkoom, jéem a defar boppam, waaye wane ak toroxlu ba du gis boppam ci bu ñu weddee ay waxam wala buñ ko tuddut fenn wala buñ ko tegul fenn mu daal di jóg taxaw. loolu bokkut ak tawaadu bi nga xam ne moom la nag jàppalante te yàlla rekk tax di laaj. léeg-léeg ay nit tobbi ko jël turu rafet tudde ko la ñuy woote woo muy mbooloo ma, turu sell, turu diine woo xam ne mën naa dajale nit ñëpp, waaye dañuy gis ne bu ñu àndee xol ya du ànd na mu war a àndee. loolu nag dañoo waajalu seen bopp ci jikko yu rafet yi ak yaatu dënn ak waajal ba nga xam ne lu mbooloo mi ne ay ci rek nga xam ne noona la ñu jëm ca loola. waaye kon faw nit ki nag di toroxlul ngir jullit ñi, ndax toroxlul jullit yi tuyaaba ju rëy moo ci nekk. bokk na ci moyen yi gën a am solo nit ki di toroxlul jullit ñi, su boobaa yàlla daf koy fay ca jëf joojale. bari na lu mbooloo dundut wala lu mbooloo amut te fekk na rek ay daraja da caa feeñ wala man la wala gis leen ma. bu fekkee loolu am na ci nag ànd bu rafet day daal di jafe. loolu moo dal mbooloo yu bari, dem ba ci mbooloo yu gouvernement yi, dem ba ci assemblée yi, dem ba ci yeneen ak yeneen. nga gis ne kenn ku nekk rek yaa ngay gis sa bopp jàpp ne yow la wala sa mbokk la war a doon. loolu bokk na ci li nga xam ne du doxal ab société. te xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne ma zaada allahu abdan bi afwin illa izzan wa ma tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu llah. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn jaam boo xamante ne bii jikko yu rafet moo nekk ci moom lu may yàlla daf koy dolli tedd nga. amul benn jaam boo xam ne dafay toroxlu du gis boppam ci menn mbir ku mu gis defe ne yaa ko gën wala boo ko gën titit du tee mu wan la ne man yaa ma gën. nee na loolu ku koy def yàlla dana la yëkkatil say daraja. kon tawaadu lu am solo la, al afu muy jéggale moom itam lu am solo la. moo tax gis nga ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga jikko yu rafet la ñu njëkk a jëmbat ci ñoom, moo tax ànd bi rafet. gis nga alquran di leen tagg di wax ne muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwana. yàlla subhaanahu wa taala nee na muhammad alayhi salaatu wasalaam ak gaa yi àndoon ak moom muy saxaaba yi sell ngëm amuk cofeel gu mat sëkk ci seen diggante ruhamaau baynahum. kenn ku ne da ngaa ëmbal sa morom yërmande. mbokki jullit yi faw ñu ëmbalante ay yërmande doo ko mën a dox ci tànki jub. taraahum rukkaan sujjadan, bu ñuy julli ñu ngay àndi julli ca mbooloo ma, defuñu mel ni métier mu gën julli wala lu ñu mën di def itam boole ca julli te yàlla rekk tax. yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwanan, ngir sàkku ngërëmal yàlla subhanahu wa taala moo tax ñuy jaamu yàlla, waaye di def yërmande jooju nga xam ne itam moo dox seen diggante. kon li nga xam ne moo di at takaafulul ijtimaai yi bari na yuñ koy tuddee ay caisse sociale, dem ba mu yàgg dara jóg ca, dem ba mu yàgg doxatul na mu war a doxee wala ña ko yeyoo jox ñu leen ko. loolu lépp dafa bokk ci li nga xam ne ñàkk doxin wu baax la te faaw nag ñu jéem a doxal li nga xam ne mooy doxin wu baax. doomu aadama mënta dund moom dong, faaw mu ànd ak mbooloo di dund. kon ni ñuy def rek mooy jéem a rafetal, jéem a bokkoo. moo tax gis nga yàlla alxuraan di wax ne innamal muminuuna ixwatun, na ngeen xam ne ñi gëm yàlla ay bokk lañu. te kenn ku nekk ci nun jàpp nga ne ku gëm yàlla nga, jàpp nga ne ku gëm yàlla bu wér-wér nga. kon
faaw ñu bokkoo nag du bokkoo nekk deret wala miin naa ko wala xam naa ko wala moo yor sama mbokk ma yor mbokkam déedéet loolu baax na waaye fexe ba jéem a dëppale xalaat yi ak jikko yi loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo ci wàllu bokkoo. su ko defee itam li ñuy tudde al ithaar muy nangoo nekk volontaire ci sa alal ak sa doole ak sam xel ci yëpp ngir nit ñi ci des su ko defee loolu dana doxal ab société bu ñu mën di dund. boo nangoo joxe sam xel nangoo joxe sa alal nangoo joxe sa doole nangoo ànd ak mbooloo ma te muñ ko loolu dana doxal ab société. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne al muminu lil mumini kal bunyaani al marsuus yasuddu baaduhu baadan. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen nenu bu ngeen bëggee dox jëm ca kanam bu ngeen bëggee am société bu dëgër da ngeen di mel ne ab tabax ni ñu taqalee birig yi ba mu ne kekk tabax bi taxaw du daanu ci genn wet noonu ngeen war a suudewoo ci seen biir ngir lépp lu ngeen sumb mën koo daaneel lépp lu ngeen jublu itam mën koo àggale. yemut ci loola mu dellu waxaat ne mathalul muminina fii tawaadihim wa taraxumihim ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey ba taxawal seenub société wala ñu taxawal seenub daayira wala ñu taxawal seenub assemblée wala ñu taxawal lu mu mën di doon ñooñee dañoo war a mel ne ci soppante gu ñuy soppante ci seen biir xam ne ñoo bokk réew mi ñoo bokk li ñuy liggéeyal ñoo bokk société bi ñoo bokk daayira bi am yërmande ba mel ne kamathalil jasadil wahid mel ne wenn yaram woo xamante ne bi jëm bi nit la ko taxaw. xam ngeen ne yaram bu tànk ba dee metti cër yi ca des yëg ko bu bët ba dee metti cër yi ca des yëg ko moo tax mu ne ida shtaka minhu udwun tadaaxa lahu saa'irul jasadi bi sahri wal humma. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na cër buy metti ci yaram wépp yëg ko noonu it la mbooloo mi war a def. bu ñu gisee loo xam ne doxut bu ko ñëpp yëgandoo rek kon kenn dootu amulay dañuy wëlbatiku xam ne loola moo jaaduwut loola moo nekkul ci yoon. moo tax soppante dafay lu am solo soppante sunu biir mën na noo yëngu tudde sunu bopp ay jullit tudde sunu bokk ay bokk béréb bu ñuy liggéeyee moo xam ca bureau ba la moo xam ca daara ji la moo xam ca daayira ba la moo xam ca assemblée ba waaye bu fekkente ne nit ki li mu bëggal boppam bëggalu ko moroomi jullitam su boobaa ànd ba du mën a rafet sonn rek moo fay nekk. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne laa yuhibbu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen gis nga ngëm yàlla ni mu dëgëre ak fi ko yonent bi aj nee na kenn ci yéen ngëm yàlla am du mat lu may li mu bëggal boppam mu bëggal ko moroomam jullitam. kon loolu bu ñu ci taxawoon jafe-jafe yu bari dana saafarawu. l'islam trouvé na ay solution yu bari. l'islam fexe na ba lii tax ab société dox mooy defar jikko yi defar làmmiñ yi defar xol yi. laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. kon li feeg li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa moroomum jullit sa ngëm yàlla matut. kon mbokk yi ñu seetaat jikko yi te jéem a defaraat jikko yi bu baax a baax. li nga xam ne moom la ñu yàlla dénk muy alal ji nga xam ne dañu koo jox te dénk nu ko rek dinu ci natt ba xam nun ciy doxale loolu it mooy lii bokk ci liy doxal dëgg-dëgg at takaafulu al ijtimaai muy li doxal ab société li doxal ab li nga xam ne moo di caisse sociale ànd na boo xam ne dañuy dimbalante rek te yàlla tax. moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax ne alal ji ngeen yor kat na ngeen xam ne yàlla da leen koo dénk di xool ba xam lu baax lu ngeen ciy def lu ngeen ciy jàppalee jaami yàlla yi yàlla néewal doole waaye lu ngeen di def ba société bi ngeen dund itam mën a jëm ca kanam ndax li koy dundal mooy ku ne yëkkati dara def ci dara. bu ñu dee tabax jàkka ku ne def ca daraam bu ñu dee tabaxu hôpital te jullit ñi moom ko ñu def ku ne def ca daraam bu ñu dee taxawal ay daara ku ne def ca daraam lépp lu ñuy def bu ñuy dimbale nit ki ku ne yëkkati daraam def ca ndax alal jooju yàlla dana ko dénk. moo tax yàlla ne wax ne wa aatuuhum min maalillahi alladi aataakum dee leen joxe ci alal ji nga xam ne moom la leen yàlla jox tamit ndénkaan lu jaar ci seen loxo rek. mbokk yi société yi ñu sos bari na ci wàllu daahira wala wàllu association wala wàllu caisse sociale wala wàllu mbootaay lu ñu ko man di tuddee nañuy raxas xol yi nañuy jëflante bu rafet na kenn ku ne di jéem a muñal sa borom te def kemtalaay la nga man suñu ko defee yàlla dana yëwénal suñu mbir dana ñu réussir ci yëpp mbir yuñ mën a dugg. kon ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan ci weer bu màgg wu tedd wi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin seen mbokk Moustapha Abdoulahi Diop moo leen doon defal waxtaan wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.